La ilaha illallah. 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 La ilaha. salaamaaleykum mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne turam ak santam di leen wax ne alhamdulilah ba yàlla dogalee ni ñu ko daan defee at mu jot tey ji ñu toog fii nga xam ne mooy Touba Gadiack di suñu dëkku maam di dëkk boo xam ne dëkku diine la dëkku maam Cheikh Ibra Fall la ñu toog fi nga xam ne màggal gi ñuy def at mu jot tey ñu koy def ci tey di 14 février 2025 ñu koy defee fii nga xam ne mooy Touba Gadiack mu doon bis boo xam ne yàgg nañ koy def suñuy baay ak suñuy maam di ko def ba tey mu des fii nga xam ne sëñ Massamba Mbaye di Cheikh Ibra Fall fii nga xam ne ni mooy Bambey fii nga xam ne mooy Touba Gadiack ñu nekk ak ñoom fii di def li nga xam ne tey ji mooy màggal gi tey ji bis bi tase bis boo xam ne nii bis boo xam ne bu ñëpp waroon na jóge fii tey màggal ko fépp ñu ne nañ yem màggale ko fi ndax tey ji xam nga ne tase na ak ay bis yu bëree bëree bëri boo xoolee tey Daaru Musti mi ngi màggal boole ko ak ñaan boo xoolee tey wàkk Maam Cheikh Fall ñi ngi ñaan xalifa bi nga xam ne ni moo fi jógee yàlla bàyyi xaare ko àjjana yokk ay leeram ki fi toog tamit yàlla bàyyi ko fi ba mu gën a yàgg si kanam te liggéey fi liggéey boo xam ne nii ak naal yi fi Maam Cheikh Fall bàyyoon mu gën a jëm kanam kon buñ dee am bis boobu noonu kooku jóge fi tey doon xalifa général des Baye Fall tey ñuy màggalal ki nga xam ne nii mooy màggalu ko xidmatul xadim di daayira boo xam ne nii liggéeyal Maam Cheikh Fall dong moo leen ñor kon ñaar yooyu bu ñu àndee dañuy wax ne alhamdulilahi rabbil alamin ba yàlla dogalee ñu bokk ci di ko def fii tey mënoon nañ koo defee neneen ak neneen mu doon bis boo xam ne tey ñëpp a ngi koy dëkk bi yëpp tey ñu ngi ànd koog sëñ Massamba Mbaye ànd koog daayira bi ñëw toog fi tey di defar ay bernde di jàng ay xuraan di def lépp di xaar gan ñi ñëw ñu ganele leen kon loolu bis la boo xam ne nii bis bu am solo ndax bi ñu xëyee suba teel wàcce na ay xuraan yu am solo ba ñëpp wàcce kaamil bi ñu jàng xatma bi ñëpp fekk ko waa ñi nga xam ne ñii ñooy waa Doudou Ndiaye Waalo ñëpp ñëw fi tey ni ñu ko daan àndi at mu jot ndax ñoo mas di wàcce kaamil ñu ñëw wàcce kaamil yi def li ñu war a def ñaan yi daal di continuer ñu continuer tey ji à partir ñu ngi ci daanaka xool nga boo demee ñu ngi ci 14 heures tey berne yaa ngi nii ñu ngi leen di defar di xaar gan ñi ñëw ñu berne leen añi taxaw bu ñu añee ba noppi nag ñu daal di continuer di xaar ñi nga xam ne nii mooy daayira yi nga xam ne dañuy barkeelu joxe seen i addiya xam ne dañuy ñëw joxe ko ñu ngi leen di xaar diggante fii ba 14 heures ba 18 heures bu ñu demee ba si kanam dañuy def cérémonie officielle mooy cérémonie boo xam ne nii dañuy toog kilifa yi ñëw gan ñi ñëw ñu toog waxtaan lan moo tax ñu formé daayira bi lan moo tax ñu def daayira bi ak lan lañu fi màgg bis bi lu tax ñu koy màggal ak ñan lañ ciy ñaanalaat kon loolu noonu day doon loo xam ne nii à partir de 19 heures 21 heures lay doon buñ ko paree de ay berne day amaat ndax nag wax dëgg yàlla xam ngeen ne ay murit fu ñu dajee moom berne ak jàng ak xasaayit ak jàng alxuraan donc moo fay nekk kon berne yi du mën a manqué kon buñ demaatee ba si kanam dañuy dem loo xam ne barkeelu différence daayira yi ndax bari na fi ay daayira yu fi ñëw bari na fi ay jàngkat yu fi ñëw bari na fi jàngkat xasaay ay sikarkat ñëpp dinañ teew buñ teewee dinañ barkeelu kenn ko ne barkeelu li nga xam ne moom nga war a barkeelu kon loolu tamit ñu ngi koy xaar mais buñ demee ba si kanam ba sa fajar dañoo am koo xam ne nii at mu jot ak fu ñu mën a nekk moom mooy jàng li nga xam ne mooy jàng yi muy sëñ Ousseynou Fall waa Kaana Akkan ñëpp xam nañ ko mu doon ku dëkk Bambey doon ab taalibe Maam Cheikh Ibra Fall tamit ñu tànnaat ko ci bis mu koy jàng kon lii la xam ne mooy programme bi ñu war a def noonu lañ koy def ba fajar gi jot ñu daal di ñaanalante waat ba déwénaat ñu ñaanal ko ñëpp ñi nga xam ne yàlla fekke woon nañ ko te fekke wuñ ko ren yàlla xaare leen àjjana yokk seen i leer ñi nga xam ne ñoo fi des yàlla bàyyi leen ba ci kanam ak kanam ni ñu koy defee daayira bi mu gën di yokk gën di xéewale ba ëllëg Sénégal gépp àdduna bépp di bokk ànd ñëw ndax nag bàyyiwuñu kenn koo xam ne taalibe nga tey dund li nga xam ne mooy Maam Cheikh Ibra Fall ñu bokk ak sëriñ Massamba Mbacké suñu kilifa sëñ Mass Mbaye mi nga xam ne mooy suñu xalifa di suñu kilifa di njiitu daayira bi njiitu taalibe yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaw bés bi ñu ngi koy commencé tey yàlla nañ ko commencé ci bisimilah rahmaani rahim eggale ko ci alhamdulilah rabbil alamin waa xidmatul xadim bu Touba Gadiack ñooy taxawal seen màggal buñ ñuy def chaque année ci njiitu Massamba Mbaye ñu gën ko xam ci sëñ Mass Mbaye mu ànd ko mbokki taalibe yëpp a ngi nii Baay Fall yaa ngi nii Yaay Fall yaa nga nele ca waañ wa soxna yëpp a ngi ci biir kër gi ñu ngi ñaan lii ñuy def nii yàlla nañ ko yàgg a def ànd koog sëñ Mass Mbaye muy suñu kilifa di suñu mag ñun ñii di wax ak yéen di jawriñi daayira bi
di taalibeeb Serigne Cheikh Ndigal Fall ibnu Cheikh Baye Góor mooy wasila wi sëñ Mbacke Fall daa ko teewe waaye nag comme ni ko sëñ As waxee xalifa Baye Fall yee noppalu ñu ñaan yal na ko yàlla xare àjjana firdawsi ci barke maam Cheikh moo tax sëñ Mbacke Fall teewut waaye nag sëñ Mass Samba Mbaye a ngi fii di ko teewal ci bés bi ñuy ñaan ñu def ko at yu bare mbokki taalibe yëpp waajur yi nga xam ne ñoom lañ ko doon defal muy Baye Cheikh Mbaye ak taalibeem yi mu ko daan àndal fii ñoom mag ñi ñu ñaan suñu borom xarale àjjana firdawsi yal na yàlla wàcc yërmande ci ñoom xarale àjjana firdawsi bi barakati rasulillah loolu lañ ci doon sànni rek di ñaan yal nañ ko yàgg a teewe yal nañ ko yàgg a doxal ci barke Cheikh Ibra La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha Baye Cheikh Mbaye fekk ñu fi ñu ko newoon ci kanamam xam li dig Baye Fall buñ dee wax ak Baye Fall bu dëgg moo ko fi taxaw bañ xam ko bu baax a baax a baax ndax góor ga sa njañ la Baye Cheikh Mbaye Baye Fall ba nga loolu dégg yàlla dogaloon mu doonoon Baye Fall boo xam ne ni li Cheikh Ibra Fall bëggoon ci Baye Fall nekk ci moom muy Baye Fall gu sell Baye Fall bu jàng ba ne ar yaru ba ne nër loolu am ci moom ndax moo doonoon Baye Fall bu doon si imaamu ratib iid yi kon xam nga ne loola jàpp nañ ne bu doonoon koo xam ne Baye Fallu naxasaan loolu du ñu am ci ñun mais kon liñ ñu doon wax ci Baye Fall foo fekk ko ku njàpp foo fekk mu wirdu fekk mu jàng alxuraan kon loolu nekkoon na ci Baye Cheikh Mbaye mu nekkoon fekk suñu waajur di ànd suñu waajur fu tuddam doom ak waaj lu xewoon ñoom ñoo koy def kon bis bi am fii tey ji ab lu ñuy fay la loo xam ne suñu baay moo ko liggéey muy maam Baye Cheikh Mbaye kon bu mu toogee waa kër maam Cheikh Fall di fi teew ñu fi toog di wàcc ay kaamil ci kër gi alxuraan gi fi am ndax fii daara la woon bari na mag ñu ne fii tey ji di jàng alxuraan fii lañ jàng alxuraan ci kër gi kon fii ñu jàng alxuraan kon lu ne xew na fi kon mbiram taalib bu ne am na fi waaye mbiram diine bu ne am na ci kër gi kon loolu moo topp lii tey ba dal ci kawam ba ñëw fi kon la mag ña doon wax waaja waxoon mag ma nekk fekk muy jëmbat ak garab ak tàndal bi mu ne ko tàndal bi nga jëmbat lu tax nga koy jëmbat ndax doo ko fekk mu ne ma jëmbatal lu ñëwagul kon Baye Cheikh Mbaye ñun la doon jëmbat ndax li mu doon ji tey ñun ñoo ko récolté kon loolu moo waral bis bi ñu am ko moo waral bis bi tamit ñu koy bànneexoo moo waral bis bi ñu ci pasteefu pour que ñu xamal ñu ne bis bi ki ñu ko lebaloon lim ñu ki ñu ko lebaloon li ñu fay jaral nañu loolu mooy mbir ñu toog ki nga xam ne nii mooy suñu xalifa di sëñ Mass Mbaye di sëñ Massamba Mbaye di doom ci Baye Cheikh Mbaye men nekk fekk jëwriñu daayira bi tey ji daayira bi nga xam ne mooy Xidmatul Xadim xam ne ñoo bokk liggéey bi di liggéeyal yàlla ak yonent bi Serigne Touba ak Mame Cheikh Ibra Fall ñoom mu doon seen njiit kon bu ñëwee fii ci Touba Gadiack ñun ñëpp ñu ànd ne fi li war ci ñun mooy xam ne liggéeyal Mame Cheikh Ibra Fall doo nga am njëriñ ndax saa boo ko liggéeyee ndax ñaq ak ñuqi moo am solo ndax nit bu amut xolab taalibe bu mat ci boppam du mun a ñaq bu du nangoo liggéey waaye boo amut taalibe ci boppam bu nangoo liggéey tamit du nangoo joxe nag ak taalibe la ku ñu yar ku ñu tàmmal ab joxe yaroo ci ak kër sëriñ xam lan mooy joxe xam joxe lan lay jur li sama benn magab taalibe wax naan boo génnee téeméer joxe junne ngi taxaw mais bu téeméer bu génn junni ba du ñëw kon junni ba ne fii téeméer bi mooy kotom bi koy génne mais nag junni bi ne fii tamit boo ko génne mooy kotom fukki junni yi ne ci kaw kon joxe taxut a ñàkk joxe day tax a yokk kon ab taalibe li war ci digganteem ak sëriñam wala li war digganteem ak ay mbokkam mooy joxe kon soo joxe rek boo dee joxe rek yaa ngi def li war ndax ñett yi ñu xam ne l'islam da ko doomu aadama da koo répété ci waxam muy am mën-mën xam-xam am soo ko amee te amale woo yaa am nga daani yàlla mën-mën boo mënee te mëne woo yaa ngi daane yàlla waaye xam-xam tamit boo amee te xamale woo tamit daani yàlla am kon ki xam tey xamale dafa am solo waaye ki am tey amale am na solo ki mën tey mënale am na solo kon loolu moo ñu dajale fii ngir ñu xam ne ñun nii kat ay taalibe te taalibe ñaq ak ñuqi moo ko wax kon ñaq ak ñuqi ak te dañ ne jox nit ki mu lekk benn tibab ceeb moo gën tabax juma waaw kon joxe dafa am solo kon joxe ñu lekk dafa am solo kon suñu yëkkatee tey di jox ñun ñuy lekk ak a naan kaay leen toog di jàng alxuraan di jàng xasaay
di tagg Cheikh Rafa kon loolu la moo fi def jataay way taxee day la texee la bokk kii bokk ci jataay way taxee di ndax jataay boo xam ne nii li yàlla dig la yonent bi Sëriñ Tuubaa lépp ñu ngi ci biir kon loolu foofu la ñuy dalale commencé jullit yi mbokki taalibe yi mbokki daayiral xidmatul xadim mbokki Touba Gadiack ak li ko wër ñoo ngi siyaar ñëpp di jël nuyu bi ak siyaar bi di ko teg ci kilifa gi di sëñ Abdou Karim Mbab Fall moom sëñ Fallou Fall moom sëñ Assane Matibal ay magama fi daan teew di sëñ Mbacke Fall ak sëñ Abdoulahat Fall ren nag ku nekk daa xam li mu tombeel ñu nekk ca loola yebal si ko fi di koy siyaar bu baax a baax a baax a baax di ko gërëm di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér di sant itam mbooleem daayira bi ndax da di ñi ëpp si guddi gi la ñuy ñëw waaye ñi ngeen ci gis ñëpp bu dul seen jawriñ bi si buntu bi dañoo féete sawu kii nag moom moo leen fi nekkal guddi moo leen fi nekkal bëccëg mag la waaye du tàyyeel du toqi lu ñuy liggéey mu nga ca kanam xëy na ñoom ñoo ko naan bàyyil sax waaye moom te bëggut a bàyyi dara kon ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax di ko gërëm su ko defee nag ñu siyaar bu baax a baax a baax a baax ndax bis bii daa doon bis bu rëy ci ñun ren la am ñaar fukki at 2004 lañ ko commencé woon ba ren di 2024 mu am ñaar fukki at kii itam taxaw ci taxawaay bu rafet ne ma dañ ko war a yokk te ku fi ñëw tey xam ne yokku na ko ak waa daayira bi yëpp ñu ngi leen di ñaanal yàgg ak yokk ak xéewal ak barke li waral bis bi itam ki ko waral nga xam ne ñii fi toog ñëpp seeni waajur moo leen tuubaloon bu yàgg jiite na fi fanweeri at ak juróom booba dëkk bi lëndëm na trop bi mag ñi booloo ñëw ci moom ne ko dañoo bëggoon nga di ñu jiite mu ne leen sañuma leen a jiite te tàggoowuma ndax Baay Faal la te sëñ Cheikh Fall Baay góor de fu ma soxlaa buñ nee suba la julli buñ nee tey la julli dinaa dem bàyyi leen xaar leen ba ma dem ba tàggu mu jóge fii fekk sëñ Cheikh Fall Baay góor njaareem ne ko fee de daa xaw a lëndëm ñu ne woon ma dañoo bëgg ñu leen di jiite ndax ka fa daan jiite dafa xaw a jëm mag ma ne leen sañuma ko mu ne ko demal nga leeral foofa waaw ndax foofa am néeg bu lëndëm la kon lu fay leeral duñ la ko tere moo waraloon sëñ As li muy wax ne mooy jiite mu fi jiite bi jiite fi fanweeri at ak juróom bis bi tam li ko waral yàlla moo ko santaane ndax moo ne ñuy ñaanal suñuy waajur rafetal suñuy waajur jëm si ñoom rafetal sa waajur jëm si moom nag paasewul bu fi làqoo nga ko di ko ñaanal di ko fàttaliku kon loolu ndigalal yàlla la kon moom lañ doon def ci suba ba tey te moo ne ñaan leen ma may leen sant leen ma dolli leen kon ci suba dañ doon ñaan adduhuni astajib lakum dañ doon ñaan la in sakartum la azidannakum moom la ñu jubal mooy guddi gi mooy sant yàlla bu baax a baax a baax te dara du ko rax nag waaw di ñaan yàlla nag ku fi ñëw ren nga dellu si fi déwén sababa bis bi dëgg-dëgg nag ñu def ko daayira def ko màggal mu ngi sosoo ci Cheikh Ndigal Fall moom sëñ Cheikh Fall Baay góor moom sëñ Modou Moustapha Fall foofu la bàyyee ko dañoo toog njaareem mu am magam taalibe mu ñëw nuyu ma mu ne ko kii doomu Baay Cheikh Mbay yaaram la mu jox ma loxo yëngal sama loxo ne ak a baax baay ak am baax baay ak a baax baay bàyyi ma toog ba mu yàgg sëñ bi ne ma dégg nga li mu wax ma ne ko waaw mu ne ma kuñ ne sa baay dangaa baax baay de moom boo baaxee war ngaa baax boo bonee war ngaa baax te ku ñu ne gaynde nga boo doonut gaynde itam war ngaa mën a xonqal say bët ba mu yàgg mu ne ma Baay Cheikh Mbay sax ndax amaloon ngeen ko bis ma ne ko de dañ koy wàcceel kaamil daal at mi ngi fi jóge woon saa yu dellusi mu ne da ngeen koy wutal bis ku yayoo bis la waaw ñu ne ko suñ ci amee ndigal mu ne bu ngeen demee wutal ko bis ma ne ko fan lañ koy date mu ne fu ngeen ko mane rek ba mu yàgg mu ne ngeen def ko sax bisab siin xëy na moom seen wax moo yaatu ne wala ngeen far ko def bisab siin sax kon loolu moo waral bis bi ñu ñëw fii jéem ko at mooma 20 kilos dugub la ñu def 20 kilos dugub 20 kilos ndawal moom la ñu commencé bis muy dem di dem ba agsi fii ñu ñaan yàlla nag ku ko fekkee yal na la yàlla fay ngeen gi fay di siyaar tam imam bi oustaz Sow
di suñu xarit di suñu rak mooy imaamu raati bu jumaa ji fa la jóge nii moom itam fu ñu ne mu nga fa lu ñu santaane mu def ko buñ fi nekkut moo ñu fi nekkal ci biir ak ci biti ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal mu sax fi di sant waa daayira bi yëpp ndax ñii ñëpp ngay gis membre u daayira bi lañ ak ñi ñëwagut kon sëñ bi ñoo ngi sant bu baax sëñ As xam naa ne dañuy yemale wax ji fii bu guddee incha allah xëy na bu kilifa yi gënee teew ñu gën a yaatal. kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu mbokki jullit yi fi teew yëpp mbokki taalibe yi mbokki daayira bi ñoo ngi leen di nuyu di nuyu kilifa bu baax gii nga xam ne ak bu jotaan maag ay magam ñoo fi toog di sëñ Mbàkke ak sëñ Abdou Fall di taas ci seen barke di leen ñaanal comme ni ko kilifa gii waxe yal na ko feewe ne gën a déwén képp ku fi ñëw yal na ko teewe ne gën a déwén rafetlu nañ nag taxawaayu daayira bi ak waa dëkk bi yëpp comme ni ko sëñ bi maaxe bés bi màgg na léegi ba romb bésu kër gi donc bésu suñu gépp la fépp lañ koy bernde fépp lañ koy màggal muy fii ak suñu dëkk ak fépp sëñ bi nag dañ koy ñaanal comme ni ko As mi waxee dañ koy ñaanal ndax nit doon na dara wàcc ko mu réer moom nag kilifa la goo xam ne tàyyalut ci dara wax ma ko koy wax chaque jour mu ngi nii fu ma nekk mu nga fa saa bu ñu jullee àjjuma ba pare moom laay jox mu ñaan kaamil bu ñu ànd moo koy ubbi ma tëj xat te nag moog samay mag la mënoon na ne man xele laa waa ne fa ma teg fa tabarakallah dama koy ñaanal fan bu gudd damay ñaan taalibe yi toog ba yóbbu ko Makka te yàlla mën na ko yàlla na ko def ndax gis naa seen taxawaay ak seen pas-pas te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu na Aboubacar lim leen mane ñu ne ko lan la mu ne pas-pas la mane gaa yi yëpp saaba yëpp moo tax fu ñu neen Aboubacar mu ne siddi kon nag pas-pas dong moo am solo nit ki li muy fas ci xolam moo am solo taalibe mooy lan baatu arab la sàkkukat te taalibe boo gis lu baax rek lay sàkku mosoo gis mukk taalibe di sàkku lu baax kon nag fii ngeen teg seen tànk dañ ngeen di ñaanal man Maas mii ci yoon li mu waroon def fii man maa ko war di def ndax sama papa nijaayam la bët bu set mu wax ma ko yaayam sama bàjjen la suñu kër mook suñu bàjjen aada saw ñoo fa nekkandoo kon Maas bu dee bu ma doonee sang war fi mi di ko jox kon bu amee bësam bii waroon naa fi mën a daane kile te am naa xolu yéene yal na ko yàlla jàppale yal na ko yàlla kaweel yal na yàlla def bés bi ñu koy topp ay fan nee na ma am na ñaar fukki at waaye yal na toog moom ba jiite ko lu mat téeméer yàlla mën na ko ñu def ak rakkam ju baax jël sëñ Xaadim topp ci ko moom itam wax dëgg si yàlla yàquñu dara daayira bi daa man sama kontaan ci ñoom ndax fu ne dem naa fa ne waa nag daayira bu mel ni jafe na du waxi ngistal dama koy gis te dama koy dund ak ñoom ñii foo ñu teg sëñ Maas fa lañ ma teg ñoom ñii ñu ngi nii du kenn bawuma ci kenn ñoom ñii la ñuy defar sëñ Maas foofu sëñ Maas toog bu ma toogee bu ma ñëwee bu ñu ma fekkul sëñ Maas bu ñu war na jox sëñ Maas dañ ma ko jox la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Asalaamaaleykum maa leen di ziar ñëpp di leen wax tey rek ñun ñoo féete si waa Ahlou Café ñoo nekk fii tey war a taxawal sunu bésu maam Cheikh Mbaye man lañ ko dippee man maay Cheikh Mbaye bu ndaw waa di ziar ñëpp di rafetluwaat bés bi rek di ñaan ren déwén dàqal ñu ren ndax ren moo dàq daaw kon dañuy ñaan chaque année rek yàlla dimbali ñu muy gën di yokk fu mu toll waaw ñuy ziaraat sama pap sama waajur di ñaan mu ñaanal ma ba nga xam ne nii dinaa dem ba lii mu taxawal tey jii man ma koy taxawal ndax loolu rek mooy sama yéene waaye ziar ñëpp waaw ñun ñoo yor wàllum café gi ñun moom ñoo ngi si waañ bi xam comme ni ñu fekkee nii rek ay taalibe lañ taluñu solu taluñu lii bëgg rek gan gu fi ñëw ñu dalal la lépp loo xam ne ni moom nga soxla ñu nekkal la si waa taxawu la ni mu waree daal loolu rek mooy suñu yitte
ku fi ñëw rek bëgg nañ nga am kontaan mën a sant cant nga xam ne ni moom la ñu woote fii nga am loo taxawee ba mën koo cant ba mën a sant mën a teewlu guddi gi yëpp ndax café moom ku ko dégg si baas am na fa solo ndax mooy tax nit ñi duñ nelaw mooy tax nit ñi moo leen di dimbali ñu mën a teewee guddi gi yëpp loolu rek moo fi suñu wareef loolu lañ fi taxawee ndi woo ñëpp nag ñi nga xam ne ni ñoo tardé ren it ñu waajal ko déwén te xam ne chaque année dañoo bëgg muy yokk bëgguñu kenn di wàññeeku. Baye Fall lii mooy xéewal yi di fukki mbana ak benn moom la ñu war a berndeele gan ñi incha allah ci kanam tuuti ñu préparé affaire yi ndax gan ñi la ñuy taaxeerlu pour ñëpp matandoo bëgguñu kenn manqué loolu moo tax yekkaguñ ba léegi mais ci kanam tuuti bu soobee yàlla dina njëkk bernde yaa ngi nii fukki mbana ak benn boisson baa ngi ñu defar fale ñaari barigo ci kanam incha allah mbalam yi xéewal yi moom ay tufe macarona la rek niñ ko mën a waxee ak boisson bi mu ngi fële ay canette ak boisson yëpp daal a ngi fi daal xéwal yi daal yaatu na macha allah waaw. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Le chef de cabinet Modou Ndiaye moo toog nii devant ñu ñëw tey ci bés bii nga xamante ne Serigne Massamba Mbaye moo ko woote moom bu sañoon nag it moom ci jëmmi boppam mooy teew waaye nag fekke lépp yàlla képp moo ko mën te nag it man rek sama jëmm su ma ñëwoon war na laa doy war na dal sam xel ndax doom laa ci kër gi doonub sët ci kër gi di jarbaat ci kër gi te dafa am loo faral di wax ba la nit ñi songee ci politique da nga naan leen man day awma parti benn parti laa am màgget mooy suma parti yàlla dogal mu falu fële ca commune u Ngayoxem fekk ma fa ma yore la fonction de secteur municipal mu ñëw ne ma liggéey laa bëgg te liggéey bi ma bëgg mën nga ko téye ma fa bés bi itam avant muy doon maire ba ni mu doon maire gis nga ne mosu koo wuute ndax saa boo wootee dina la wuyu si moo sabab nag ren it mu yebal délégation bi ne leen demal leen ma ba ci Serigne Mass joxal ma ko suma siyaar feddalil ma kóllëre suma diggante ak moom xamal ko ne ko it lii nga xamante ne mu ngi koy woote te gis ne mu jëluma ca maa ngi ko cay sant di ko ca gërëm te bu ma sañoon it dëkk bi bu ñu dee woote di woote jataay yu mel nii ndax jataay bii kenn du ci jógee di dem gendarmerie kon lii dafa bokk ci li nga xam ne dafay développer commune bi te li tax itam mu doon xëccu yore commune bi du lenn lu dul lu ko développer lii ak lu ni mel ñooy li nga xamante ne boo ko boolee am développement kon mu la ciy sant bu baax di la ci gërëm di la ci ndokkale di la ci jox ak ziar bu fekkoon ne nag moo ñëwal boppam bu boobaa am na loo xamante ne su ko génnee teg ko sa loxo bu boobaa mën na yem sa diggante ak moom waaye nag comme dañoo doon ay ndaw ñu yónni ñu bu soobee yàlla bu ñu paree ci lii ñu jébbale li nga xamante ne siyaar la bu jóge ci moom. maire yebal fi ay nit ñu jàkkaarloo ñoom di leen sant kon lii nii tàmm nañ ko ci yéen yàgg nañ koy gis ci yéen su ngeen doxe woon neneen tam du tee ngeen doon suñu maire waaye nag ndokk ba ngeen ànd lu ñu nekk ngeen fekk ñu te loolu tamit dañ cey sant bu baax di wax ne maire bu doonee maire ab dëkk ba noppi ñi nga xam ne ñooy kilifaay dëkk nekk ñi nga xam ne ñooy kilifaay religieux yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi luñ taxaw ñu fekk leen fa loolu lañ soxla ci maire mooy uuf ñi nga xam ne mooy ay njabootam di leen jàppale ci am xel di leen jàppale ci doole ñoom itam ñuy jàppale seen bopp ci xel jàppale seen bopp doole mooy di woote lu baax ñu leen say fekk sa lu baax lool kon ndokk bi yàlla dogalee ba ki nga xam ne mooy sëñ Mass nekk ci commune bi di woote loo xam ne at mu jot saa bu jotee maire bi bàyyi ay yitteem boole ay nit ak alalam ak dooleem ñëw yónni ko fi dañuy wax ne dompat sax ci sot la bokk suñu xol sedd ci lool ñu ànd kook suñu rakk suñu jarbaat suñu lépp muy Maguette Fall kon bu ngeen ñëwee fekk ko ci dëkk bi ànd ak moom ñëw indi seen li nga xam ne moom ngeen di jàppalee lii ñuy def ni suñu xol da ci sedd bu ngeen demee ne ko
lii nii daanaka mën nañ ne assemblée la si ñun mooy fa ñu nekkoon ñun ña nga fa waaye ñu moom itam fa mu nekkoon ma nga fa ndax la mu doon def mi ngi koy def ñun li ñu doon def ñu ngi koy def defe naa soppeeku amagu si kon suñu xol sedd na si moom gërëm nañ ko te di ko dellu di yaakaar ci dëkk bi te xam ne doomi dëkk bi moom lañ yaakaar mooy meeru dëkk bi ndax nag nit naar ba bañ ko dee dóor daa yuuxu jëmale Mauritanie ñu ne ko lu tax ngay jëmale Mauritanie mu ne fa laa yaakaare ak wallu kon fii citoyen bu nekk ci dëkk bi ci maire bi la yaakaare waane nag yaakaar ja la muy rëy mooy kenn ku ne na nga béy saw beewu tànk la ngay def da nga defal sa dëkk bu ko defee maire bi mun laa ñëw gën laa mën a jàppale ndax loolu rek moo am solo ndax bu kenn ku ne defaree sa buntu defal sa ëtt maire bu defaree maire am defar ab commune am balaa di jag kon booloo mooy tax doole am màggat sant nañ la gërëm nañ la ndax nag lii dong la ñuy ñaan mooy doomu dëkk bi juddoo ci dëkk bi tekkee ci dëkk bi di def ci dëkk bi kon nag ñun demuñu fenn wutewuñ ko fenn lépp fii lañ ko amee fii lañ koy defee kon yéen ñi nga xam ne ñoo ko ànd ak yéen di ñaan yàlla mi nga xam ne mooy defal ñu jàmm yàlla defal leen jàmm ba mairie boobu ngeen nekk ngeen defal loo xam ne ëllëg ñëpp ngërëm kese lay doone sant nañ ci bu baax suñu xol sedd na ci bu baax surtout ba ngeen ñëwee di jàppale suñu kilifa suñu xarit suñu mag si li nga xam ne moom lañ ko bàyyeel mooy ndigal li ko sëñ Cheikh Ndigal Fall wax mooy gàmm goo xam ne siin gee ko bokk kon ñëw ngeen ko bokk ñun ak waa siin wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw comme ni mu ko waxee nii ñu ngi leen sant ñu ngi leen di gërëm ndax du tey rek saa yu affaire bi xewee fii laa ma amay fekk maire bi yónni def fi walam bon nag jaanam wàcc na wóor na saa yu ñu mosee am lii yónnee na magat ñëw ànd ak yéen ngeen def fii loo xam ne wax dëgg suñu xol day set guy kontaan nañu wax dëgg suñu xol set na guy fu ngeen wax dëgg yàlla Sëñ Mass kontaan na njabootam kontaan na ñun ñëpp kontaan nañu waay jërë ngeen jëf yal na leen yàlla fay yal na leen yàlla fay kontaan nañu bu baax a baax a baax la ilaha illallah la ilaha Moustapha bu baax a baax di jaajëfal Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina bu baax a baax di ñaanal sëñ Mass Mbaye mi mu yàgg fi lool moom sëñ Mbacke Fall moom sëñ Cheikh Ndigal Fall moom sëñ Cheikh Fall Baye Góor moom sëñ Modou Moustapha Fall di doomi Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina sëñ Mass mi itam sëñ Cheikh Ndigal tegal ñu ko fi ñu koy xoole sëñ Cheikh Ndigal Fall di ko xoole Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina bu baax a baax muy dox ci ndigal tey bàyyi tere rek kon yal na fi gën a yàgg ci wër bis bii nag mu woote ko tudde ko Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ñu koy sant Cheikh Ibra kon jërëjëf sëñ Touba jaarama Cheikh Ibra bu loolu weesoo sëñ Maguette Fall ak délégation noo ngi leen di sant leen gërëm di ñaanal monsieur le maire Demba Diouf yal na ko suñu borom gën a yàggal yal na yàlla àggale yéeneem ta ngeen bokk koog moom ci barke Cheikhul Khadim ndax gis nañu ne at mu ne nii rek ngeen di def da ngeen di defar rek waaye du ngeen yàq mukk njëriñu dëkk bi itam rek moo tax ngeen sonn moo tax ngeen jóg ci guddeeg bëccëg xamee wu leen ma Samba ak ma Demba boole ñëpp rek jaboote ñëpp te sëñ Tuubaa rek ak Cheikh Ibra musal maanaam Maguette Fall mii mooy secrétaire bi kon noo ngi koy sant di ko gërëm ak Omar Faye mais di ko baax moom itam Modou Ndiaye nga net moom itam bokk ci délégation bi ak ñi mu àndal kon noo ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal seen taxawaay bii ñoo ngi ñaan ci dara ji Serigne Touba yàlla bu mu doon mukk mu jigi taxawaay yàlla ngeen fi gën a yàgg yàlla ngeen gën a wér yàlla leen yàlla barkeel ca dooleel leen li ngeen bëgg ci dëkk bii daal noo ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina mi nga xam ne amuñu kenn ku dul moom yàlla yàlla àggali seen i yéene ci barkeb Serigne Touba Maguette Fall sant nañu la gërëm nañu la ak délégation bi nga xam ne nii yéen la fi monsieur le maire Demba Diouf yebal nee la xamal sëñ Demba Diouf ne ko sëñ Mass nee na bëgg na ci taxawaay bi bëgg na ci doxinu bu baax a baax ca deen xamal ne sëñ Mass may na moom amul parti yéen ñi yéen ay partem kon yal na yàlla dooli seen jàmm te dooli xéwal ñu fekk at yu bare bari ci dara ji sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ngeen bal ma ak bal nañ ñëpp ak yal nañu yàlla boole jégal taxawaay bi rafet na loolu tam kon bu ñun asalaamaaleykum wa rahmatulah. kon sëñ Mass nee na mu ngi nuyu bokki taaliba yëpp kenn ku ne sa tur ak sant mu ngi nuyu itam bokki jullit yëpp itam di nuyu mbokki dëkkandoo yëpp. di nuyu itam mbokki dëkkandoo yëpp itam.
sant képp ku teew ci dëkk bi. di sant itam képp ku teew ci dëkk bi. di jël nuyoo bi itam. di ko teg ci président daayira bi. di ko teg ci président daayira bi. mu jottali ko waa dëkk bépp. di beneen nuyoo bi ñuy jëlaat teg ko ci loxoy sëñ Maguette Fall. nee na beneen nuyoo bi muy jëlaat itam mu koy teg ci loxob sëñ Maguette Fall mi ak ñu mu àndal. mu jàllaleel ñu ko ca monsieur le maire. mu jàllaleel ko ca monsieur le maire. sant nañu ko. nee na sant nañu ko. gërëm nañu ko. gërëm nañu ko itam. xam nañ ne góor la. ndax xam nañ ne góor la. ab taalibe la itam. ba muy yónnee fii. nee na ba mu yónnee fii itam. wala mu fay ñëwal boppam. wala mu fay ñëwal boppam sax. booba yoragul dara. booba yoragul dara de. ay at nag. ay at nag. war naa mat juróomi at. war naa mat juróomi at. ndax 2004 la ñu commencé. ndax 2004 la ñu commencé ñëw. ba 2024 ren. ba 2024 ren. muy ñaar fukki at. muy ñaar fukki at. xam naa boo limee lim ci teewut. nee na boo limee ci lim ci teewut. wala yónneewu fi. wala yónneewu fi itam. lu néew la itam. bu ko neexoon. te bu ko neexoon it. du ko def nag. du ko def nag. te du ko wàññi dara. te du ko wàññi dara it. waaye nag. yaakaar bi ñu amoon ci moom. waaye nee na yaakaar bi ñu amoon ci moom. ba doon ko jàppale. ba doon ko jàppale. yàlla bu yaakaar bi. yàlla bu yaakaar tas. yal na leen yàlla dimbali. yal na leen yàlla dimbali. yal na leen yàlla dooleel. yal na leen yàlla dooleel. yal na leen yàlla barkeel. yal na leen yàlla barkeelal. sëñ Maguette nag yow. nee na xaritam nga sëñ Mass. sama rakk nga. nee na rakkam nga it. sama mbokk nga. nee na mbokkam nga itam. cëral ma ci lu bare. cëral ko lu bare bari itam. lu bari taxaw na si kër gi. lu bari taxaw na ci kër gi. gannaaw yàlla day. ci sa xalaat la jóge. ak sa jëf itam. ndax doo wax di bàyyi. ndax doo wax di bàyyi. danga naan nañ def lii. jël lu bari. teg ko. ne lu waay am. na ñëw ñu defar. ndax kër gi. da ngay faral di wax ne. bu ñu ko xasee. ñun la ñu xas. bu ñu ko taggee. ñun la ñu tagg. ndax sëñ Mass moom. amul jotu. sakket. amul jotu. gor ay bant. kon lu fi nekk rek. ñoom ñii ñoo ko fi war a def. ñun ñi ko xañ moom mi ko bi leen xañ jot googu itam. nee na kon sëñ bi. neel monsieur le maire. sant nañ ko lool. gërëm nañ ko itam. nee na bi mu ko wooyee jot ko itam. mu ne incha allah. lu mu ci man dana ko ci def. teewaay bi rek sax. dafa doon sëkk. ndax kenn ku ne xam na ne. dëkk bi moom. fan yii yëpp. wala weer yi yëpp. ay programme rek la. te ku jaboote ñëpp nag. fu ñu wootee. da nga fa dem. ndax mënoo dem fii. bàyyi fële. bañ nañu ko ba ne maire. ndax bañ nañu ko ba ne la monsieur le maire. kon mooy ndey ñëpp. kon na yaatal dënnam. nay muñ. nay jéggale it. nay jëlale. ca am nañu yaakaar ne ma nga ca loola. ndax nee na yow mii koo nekkal day. ndax bir nañu day. doo ko ndax mukk màggat. doo ko jayit. ca loo koy wax. njariñal dëkk bi lay doon. ak njariñal boppam. sant nañu bu baax. gërëm nañu bu baax. yal nañu ko teewe ju bari. nee na ku ko teewe ren. yal na ko teewe déwén. sant bu baax suñu rakk ji. li sant itam rakkam ju baax ji muy As Diop. sës ci moom rek. te du ko rek. lu ñu soxla it. suba ba ngoon. moom As Diop mii mooy soxlaam. bis bii nag. ci la amoon ngénte. waaye nee na. xalaatuta. bis bi nag fii. muy ngénte ji. toxal ngénte la. ba dimanche. jël léppam nag. kii di leen jël tey. moo ko jël indi ko. muy caméraman bi. moo ko indi. xamul num ko andee. ca laaju ko. tàgguwu ko it. joxu ko dara it. Ousseynou Fall mais. di jànkatam. moo ko jëli woon Bambey. indi ko. fas yéene koo delloo itam. te njëgu isa sax laaju ko. bas bay taxaw itam. moo wax ne moom lañ fiy taxawal ren. del dooleem def ci. ba lépp teew. kon nu ngi lay sant As. ak say rak. ak say mag. yaag sëriñ Xaadim mi fi ne. di jiite xale yi. yal na leen fi yàlla yàggal. yal na leen yàlla wëral. wax dëgg yàlla. nee na xeebu leen ci dara. fu ngeen teew rek. nee na mu siggi fa moom. mu ngi sant ñëpp. ni leen sant nag. ni leen sant waa dëkk bépp. nee na moom mii.
dañoo yaakaar ne amuñum noonu de ndax ñëpp leen bëgg ndax lii ku ko gis xam ne cofeel la du xam-xam du am-am du man-man du gën leen ab juddu gën ñoo baax rek a tax la da ngeen leen a gën a baax rek ndax woote yomb na waaye ñu wuy si la leneen la nag te wuy si nañ ñu ak seen lépp nag ak seen doole seen xam-xam seen am-am ñu ngi leen di sant yal na ñu yàlla defal ñu teefeet yu bëree bëri te sëñ Tuubaa nangu ñu liggéey bi ñu ngi sant ñëpp ñu ngi gërëm ñëpp asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu la ilaha illallah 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 kon ñooña seeni rogalaat tey moo yëg si fekk ñu fii nga xam ne tey ji mooy Touba Gadiack ndax nag sëñ Fallou Mbacké dafa waxoon ne Touba de xëy jag rek Touba Gadiack xëy jag defe naa mag ña yóbbu woon addiyee mbéy ma ba mu ko waxee wax dëgg yàlla defe naa loola moo am tey ndax nag bu ngeen xoolee Gadiack ni mu demee tey am na dëkk yoo xam ne tey amaguñu courant amaguñ ndox moonte yàlla dimbali na ba yoon yëpp yëg si fi kon xëy jag jooju daa mel ni jag ja ma ngi dikk ñu koy sant sëñ Touba bu baax a baax a baax di ko sant Maam Si Arafal di wax ne rek di sant mbooloo mépp mi nga xam ne teew nañ fi te doon loo xam ne nii mooy
yitte joo xam ne mooy lu maas nekk sëñ Mass Mbaye nekk ñu nekk ca ndax nag am na ñoo xam ne bu sëñ Mass jógee ñu jóg bu wootee ñu teew su jàppee ñu jàpp bala moo bàyyi lu ñu bàyyi muy ñoo xam ne dañ ko doon ay kilifaam ci genn wet gi ñenn ñi doon ay rakkam ci genn wet nen ñi doon ay am di jàmmam ci genn wet kooko dañ ciy gën a xam ki nga xam ne mooy Serigne Abdou Karim Fall mii toog di doon kilifa ak Baye Fall yi tey jii buñ dee seet maam Cheikh Fall tey ci moom la ñuy sooye ndax moo ko fi doon di ko sant bu baax ci teew gi ak xame gi ñu xamee ndax sama papa day wax ne xame goo gis ak yokkute la saa boo xamoon koo xamul rek yokk dikkal na la ndax di nga xami bokkam mu xam say bokk nga xam am di jàmmam mu xam say am di jàmm ndax nit dina bokk ak nit sax te du ngeen bokk bëgg-bëgg ndax bokk bëgg-bëgg mooy tax ngeen booloo ay bagage kon yàlla dina dogal ba ñoom ñu tey ñu bokk lii nga xam ne mooy bëgg-bëgg yi ba daje fi ba li ma waxoon ci Baye Abdou Karim Sène rek moom itam mi ngi teew doon suñu kilifa bokk si ñi nga xam ne tey ñoo suñuy waajur ñoo doon ànd kon boo dee ànd bu nit dee ànd ak say waajur ba yàlla dogal waajur yooyu bàyyee ko fi ñuy ànd ak yow wone na nga ne yow de fa sa waajur tegoon sa tànk ba tax ñu ànd ak yow defe naa yaa nga tegaat sa tànk di jóg foofa ñu jëmoon waane nag bu fekkoon ne tey sëñ Mass da ngaa jàdd yoon wa daa mel ne dañuy tàggoo ab yóbbal ndax kilifa gi ànd ak sa waajur ànd ko ci ngor ànd ko ci taalibe nga ñëw soppi neneen ngeen daal di tàggoo ab yóbboo fuñ tasee ñu kii de suñ diw doomi suñ diw la woon waaye tey jii kii suñ doom la rek xam ne doom ja ànd naag lañ bëgg kon ndokk ba nga doonee doom yi ñi nga xam ne ñoo say waajur ñoo doon ànd suñu xol sedd na bu baax a baax a baax a baax Serigne Abdoulaye Faye dañ fee teewatu muy responsable politique doon suñu waay doon suñu lépp teew na fi ba tàyyi teewal fi lépp wax fi ay kàddoom ba tàyyi kon wane na tey dëkk bi moo ko ñor wane na si dëkk bi la bokk bu dee maire la bu dul maire ak lu mun a doon lu xew ñoo ko bokk kon lii nii beneen mbir la moo xam ne tey mbokk gi ñoo woote daayira bi woote genn mbokk la mel na pénc la benn suuf la ñu ngi lay sant di la gërëm ci teew bi bu baax a baax a baax suñu xol sedd na sëriñ Kumba Cubb ki taxawal fi xam mooy Ibrahima Cubb magam sëriñ Kumba buñ ko tuddee suñu xel day dem ci Baye Samba ndax moom itam ki nga xam ne mooy Maam Moussa Cubb ak Baye Cheikh Mbaye la woon ak Baye Yoro Sow la woon tey ñooñu jóge fa mu des ci Baye Samba Cubb ak sëñ Mass Mbaye ba kooku jóge fi tey mu des ci ay doom ak Serigne Mass Mbaye liñ doo wax naan bu doom yi daggoon beneen yoon tamit duñu ànd ak Serigne Mass kon fekk ci waat sëñ Mass li nga xam ne moom la seeni waajur bàyyee woon ndax nag loolu dafa am solo bu baax a baax li ñu keneen ki fi teew tamit te mu teewal fi ay kastel yu bëri muy Serigne Maguette Fall secrétaire municipal bu Ngayoxe teewal fi nga xam ne mooy maire bi teewal fi nga xam ne mooy boppam ndax fii la bokk si ñun la bokk ñooy ànd cant gi moom lañ boolewaat yónniwaat ko mu sant waa cant gi kon Maguette kon cant gi war na la waane cant gi yayoo ko cant gi la war nag bu la ko yayoowaat xamal ne yow kon la nga def am na solo ndax dañ naan judd ci dëkk bi tekki ci dëkk bi dimbali waa dëkk bi moo gën judd ci dëkk bi tekki woo ci dëkk bi dimbali waa dëkk bi kenn du la faale ci dëkk bi kon yow li nga def mooy ci dëkk bi nga bokk wane nga ni ci dëkk bi nga bokk yaa ngi def ak li ñuy waa dëkk bi ànd yaa ngi ci ànd ak ñoom ñu ngi ciy sant bu baax bu ñu waxee ne sëriñ imam suñu xol day sedd ndax imam mooy ki nga xam ne mooy bu tudd doom jotee mooy dem bu julli jotee mooy jiite muy sëñ imam Issa Dieng diñ koy sant bu baax a baax a baax di ko wax ne ko rek suñu xol sedd na suñu gisee imam suñu xel day gën a dal ndax loolu mooy li nga xam ne dañ ci gën a kontaan bu baax sëriñ Ablaye Mourid Diouf kooku tamit sant nañ ko bu baax a baax a baax di ko wax na ko rek mbir mi suñu mbir la ñun ñëpp waaw ñu gën see taxaw bu baax ndax buñ ne sëriñ Ablaye Mourid wax sëñu imam suñu xel day sëñ si oustaz Sow ndax imam la ndax oustaz la imam la ndax nag ñoo doon jàngandoo man ak ñoom booba noona yàgg na lool ma doon gone gu ndaw ñu may tette di ma yóbbu kër baay Toofeen Kama
yàlla na ko fi yàggal te wér ba daara joojo dem tey ñoom ñu continuer jàng ba tey ñuy jàngale kon la nga xam ne mooy ñu waxoon ci xam-xam boo ko xamee xamaleel kon xam-xam ba ña ngi koy xamale kon am na solo oustaz ñu ngi lay sant di la gërëm si ànd gi oustaz ak dëkkandoo ak imam ndax loolu am na solo bu ko passé mooy soxna yi nga xam ne ñoom itam ñoo yor mbiram daayira bi di togg yi di daxas ndab yi di jox doomu aadama yi ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax di wax ne ñoom bi ñu ñëwee si suba ba léegi wala avant ñuy programme bi am la ñuy wax ñu nekkoon si di xalaat nan lañ koy defee ak lu ñuy togg ak nu ñuy def ba benn yi mat ba wax alhamdulilahi rabbi alamin ndax nag boo santee soxna dañ ne góor warta sant na soxna ak moroom waane nag su fekkee si liggéeyu sëñ Touba la moom ñëpp war nañoo santante ndax xam nañ ne sëñ Touba la ñuy liggéeyal loolaa tax ñu leen di sant bu dul liggéeyaloon sëñ Touba suñ yoon di ne si ñoom ba ñuy jaxasoo ba ñuy santante kon liggéeyal sëñ Touba bi rek am solo kon ci loolu lañ leen di sant di leen ci gërëm ndax seeni borom kër ñooñu ko bàyyee ànd ak ñoom ci liggéey bi buñ gestoo yem si ñoom dañ ne mbooloo moo gis bu fa jigéen baree ay gone bare fa xamal ne dina jëm kanam waane bu dee magi kese xamal ne dina gaaw a fay kon bi ndok bu fa jigéen ñi bare gone yi bari fi kon suñu xol sedd na suñu xel dal na te xam ne li ñuy def dina jëm kanam bu ñu santee ñoon dañuy sant ñi nga xam ne ñooy rakk sëñ Maas ndax buñ ne rakk sëñ Maas jaruñu may tudd sëñ Xaadim Mbay la ñuy tudd ndax sëñ Xaadim bu ñu ko waxee wax nañ rakk yëpp waane wax nañ ay magam yu jigéen yëpp muy waa kër Baay Cheikh Mbay ñëpp teew nañ jàppale ñi nga xam ne mooy sëñ Maas si mbir mi loolu noonu mu doon lu am solo kon nag dëkkandoo yi am di jàmm yi ku tudd sa tur xamal ne xol bi tudd na la wala mi ngi lay bët yi mi ngi lay xool waande lot nañ ci tudd ñëpp di wax ne rek dañuy ubbi li nga xam ne mooy jataay bi ñenn ñi nga xam ne war nañ see sànni kàddu ñu sànni si kàddu ñi war a dalal gan ñi dalal ko ku demee ni Serigne Maguette Fall ñu bàyyi ko moom ci dëkk bi la dëkk doon responsable si dëkk bi ñu bàyyi ko mu dalal gan ñi Serigne Maguette bisimilah. di jël kàddu di ko jël ci turu monsieur le maire de la commune de Ngayokhem ñu gën koo xam ci monsieur Demba Diouf mi nga xamante ne su sañoon moom ci jëmmi boppam mooy toog fii waaye nag teew fépp yàlla képp moo ko mën moo tax mu ne li olof njaay naan maanaam dëgg bi gën a jegeñ bunt moo koy fat moo tax yebal na fi ab délégation boo xamante ne ki nekk chef de cabinet di monsieur Modou Ndiaye moo ko jiite woon ànd ci ak Omar Koba Faye bi nekk président commission des finances ànd ci ak Fajax ànd ci ak Saltine mais ñëw nañu nuyu sëñ bi saafonte ak moom teraanga ji nga xamante ne moom la leen joxoon ñu teg ko ci ay yoxoom soog a wone gannaaw ne ma nag mën nga fay des te desal ñu fi moo sabab ngeen jëlaat kàddu comme na ngeen ko doon defee jox ñu ko ñuy nuyu monsieur le maire Abdoulaye Faye di ko sant bu baax gis nga ni ma ko defee dugguleet yàgg na ci te fépp foo dem daanaka ci dëkk bi di nga ko fa fekk foo xamante ne dañ fay woote lu baax kon monsieur le maire ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di wax ne nag it jataay yu mel nii bu ñu sañoon danay bari lool ci biir commune bi ndax dana defar askan wi dana defar jikko yi ndax fii ñëpp ñu ngi ci jàmm ñëpp ñu ngi ci salaam te yaakaar naa ne loolu développement nit mënu ko xalaat mukk ci biirub dëkk te jàmmoo nekkut ca te lii jàmmoo fii la commencé ñëw indi seen teraanga saafonte ku ne jox sa morom wàcc waayam loolu defe naa dara gënu ko kon sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax di la sant ci taxawaay bi di la santit ci kóllëre gi nga xamante ne dox na suñu diggante di
sant bu baax sëñ Fall ndax jigéen ñi nekkoon fii sàng ci kaw képp ku leen dégg maanaam sa xel dina delluwaat bu baax ci yàlla xam ne day ñu tarbiya lañ te alayhi salaatu wasalaam moo ko waxoon talabul ilmu sàkku xam-xam faridatun farata la ala kulli muslimun ci bépp jullit bu góor wa muslimatun ak jullit bu jigéen kon ñii dañoo sàkku xam-xam ba lañu ci jot a sàkku ñu ñëw toog fii di ko fi wone waroon nag motiver seen yeneen moroomi jigéen ñu jéem a roy ci ñoom parce que alayhi salaatu wasalaam da doon naan maanaam téeméeri góor yu daanu moo ko gënal benn jigéen bu fakkastalu pour wane ne jigéen su jekkee ab société dina jekk waaye jigéen su jekkut rek la mu mën a yàq dafay bari te tarbiya jigéen ñi ci ñu xam seen diine dara melut noonu kon sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci liggéey bu mucc bi ayib bi nga xamante ne def nga ko ci jigéen ñi ba ñu résultat yi tey bu doon garabit mën nañu ne tey doom yi màcc nañ ci te nag olof njaay moo naan lëg su lekkee alom su dee gore na ko gërëme coy kon li nga xamante ne teewlu nañ ko fii léegi dañ la ciy sant bu baax di la ci gërëm te di ñaan ci yàlla subhanahu wa taala xam-xam boobu tam mu yokk ko bi ci tegu di gën a ñaan sëriñ si ñu gën a yokk lu mel nii gën a defar askan wi te nag it boo nekkee ci yoon bu baax bul di geestu ndax yàlla mi ñu sàkk maa ngi koy wax sàng ci néeg bi ñuy waxtaan doonut nit ñi mu sàkk ñépp fi mu leen awale la ñu aw te nag dafa dëkk di leen di fàttali parce que alquran mu ngi jóge ci fi'lu qaraa yaqra'u alquran mu ngi foofu kon lu ñu war di jàngale de manière répétitive soo ko commencé tout le temps mu ngi ñëw ak a ñëwaat ci yow te fàttali ya bari na fa yaa ayyuha naas yaa ayyuha lazina amanu yaa ayyuha lazina kafaru foo ko ji dégg rek maanaam am na ñu muy waxal te am na fa nga xamante ne maanaam mën na fa daw yaram maa ngi koy wax léegi sëñ seen bi ñu nekkee ci biir di ko jox wàcc waayam di ko ziar bu baax di ko màggal ndax dafa doon koo xamante ne waajuram bu góor yàlla dafa dogaloon mu am cofeel ci suma waajur bu jigéen kóllëre ga mot lool ba taraanga ba mu doxee seen diggante yàggul dara mu wàcc loola aussi dañ ko cay màggal di feddali kóllëre googu itam diggante waajuram ba ak suñu waajur bu jigéen ñu ko feddali ci moom di ñaan fépp foo xamante ne waajuram bu góor taxawoon na ko fa rek yàlla taxawu ko foofu te ñuy bañ di geestu booy def lu baax il n'est pas dit que ne ñi nga koy defal dina ñu ne la jërëjëf ndax ñiy sant yàlla bariwut waaye ñi gore nag ñu ngi def jataay yu mel ni di sant yàlla di sant Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam maa ngi ko doon fàttali sànq bi mu naan yaa ayyuha nnaasu ubudu rabbakum allazi xalaqakum wallazina min qablikum laalakum tattaun allazi jaala lakum al arda firasan wa samaa binaan wa anzala min asamaai maan fa axraja bihi min asamarati rizqan lakum fala tajalu lillahi andaadan wa antum taalamuun mun nit ñi bëgg leen seen borom mi leen sàkk ñi leen jiitu woon foofa nag boo amee xam-xam mën nga caa laaj ma ana ñi ñu jiitu woon anañu yàlla tontu la na rey naa leen ba ñu jeex te moom yàlla moomee di reye day paregut ci rey kon ñi muy waxal dina leen rey ñu waroon caa amee ay leçon yu am solo defaraat seeni toogaay moo tax sax xëj na di ngeen ca jëlee ak ragal yàlla laalakum tattaun soog a ñëw nag moom ci moom yàlla moom allazi jaala lakum al arda firasan nee na suuf si day moo leen ko defal mu doon ay lal ci yéen asamaan si mu defal leen ko ay xadd asamaan sa nag mu di ca wàcce am ndox mooma nag di meññal ndox ma sax di saxal di màggal di meññal te lépp la fay meññeef kenn moomu ko dut ñëm waaye terewul nit day dem ba sañ-sañama ko fitam tax muy wutal yàlla mooma moroom lu ko waral kon bu la nit wutalee moroom te leer na la ne doo moroomam
bu ko jàppee jàppal ne da di doom aadama boo xamante ne dañ koo sàkk ci motadi. kon foofa mën nañ faa jële tolérance. njëm yàlla mi nga xamante ne su ko neexoon léegi asamaan ak suuf mu daal di leen boole tañtu ñun ñëpp ci biir, mbaa mu ne géej yi acca lëkkaloo leen, mbaa mu daal di fiy taw essence dal di melax dëkk bi yépp tàkk, mën a def loolu te defu ko di ñu muñal. kon war nañoo gën a góorgóorlu ci suñu bopp, gën a góorgóorlu aussi suñuy dëkkandoo, ndax it buñ naan bés penc ñi pencoo, koy waxati ci nit nga wax loola leer. soo demee ba amoo loo xamante leer na la ci moom nga moytandiku lool, parce que az-zulmu zulmatin yawmal xiyaamati, tooñ ay lëndëm la kere yawmal xiyaam. yal nañ ci yàlla musal, yal nañu yàlla sàmm, yal nañu yàlla aar. di sant ñëpp di gërëm ñëpp, di wàccee foofu suñuy kàddu. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
dañ ciy barkeelu sëñ Maas ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax di tuub di jéglu sama kilifa sama wasila sëñ Abdou Kader ndax su ma la fekkee ci jeetaay di jël kaddu dana xaw a diis ci ñun lool waaye sëñ bi nga téyel ñu kaddu gi rek boo yàlla buñ ci am benn fakkasal di tuubal bu baax kilifa gi nga xamante ne moom la ñuy seete maam Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne boo waxee Serigne Touba rek lan ca war a teg mooy Cheikh Ibra kon sëñ bi Fall ñu ngi lay jox sa wàccuwaay tey nag kàddu yi dañuy gàtt lool Fall ndax bés bi daal di bés boo xamante ne sëñ Maas dafa am jaayante boo xamante ne daf ko jaayante ak waa gox bi duma wax ne Maguette Fall duma wax ne Ablaye Faye dafa am baat boo xamante ne saa yu ñu mosaan a teew ci kanamam bu dee ci jeetaay yu mel nii bu dee ci yeneen jeetaay dafa am kaddu boo xamante ne daf koy baaxamtal di ko baamtu di ko wax muy tabbi ci suñu nopp muy man awma parti doomu dëkk yi ñooy sama parti jërëjëf Mbaye loolu nag dañ ci amee jàngat bu baax a baax ndax la ko sabab wax naa ko ci biir jëm yi nga xamante ne mooy Maguette Fall teew fi tey teewal fi monsieur le maire di Demba Diouf yaakaar naa lu war a mot juróom-ñaari at bokk nañu di ànd jeetaay yu ni mel te yaakaar naa dañ doon am si sax lu ci xaw a kawe suñu njort ndax nag xam-xam ak daraja tabe ci ñaar yooyu dafa xaw a jafe te dafa nekkoon complicité boo xamante ne dafa doxoon sama diggante ak moom kon jeetaay yi bu melee nii loolu waraloon ma ne kàddu bi na nekk benn du ci yow du ci man loolu dañ ko fekk ñu jàmbatal ñu ko suuxatal ñu ko te ñaanu yàlla aussi ñu mujje ko mu réer kon ñu ngi ñaanal mbooloo mi dañ doon bañ a ñàkk a jël kaddu rek pour ñaan waaye li nga wax mote na te it joxe woon naa sama kaddu ndax jëm ji nga xamante ne moom nga fi toogal tey muy monsieur le maire Demba boo ñëwuloon mën naa wax ci moom lu yaatu loo xamante ne du ma ci daje lu dul ngërmande suñu borom ndax waxtaan boo waxee dégg wax la yàlla gërëm ala kulli xaal ngërmande suñu borom rek nga ci mën a amee to ku ma am cofeel ku am cofeel ci man la jëfe na ko waxe na ko te wóor na ñëpp kon jërë ngeen jëf. waxtaan bii muy def lu mat a bàyyi xel la nga xam ne cérémonie jeexit yu bari yi jëmale li nga bëgg karam mënoo koo am lu dul saa yoo woowee mbooloo ba ñu ñëw daje war ngaa toog wax ak ñoom ndax olof day wax ne képp ku la woo bu la joxut wax la kon ñu xam ne cérémonie bi daa bokk ci bés yi ay bokk ci bés bi tamit kon mat na bu baax bu ñu dajeetee ci bés yu mel nii ñuy jël sunu temps di ko teewlu bu baax a baax mooy waral njariñ yi nga xamante ne mooy am ci bés yi bu ñu fi jógee tey jii koo laajoon dara ci bés bi lu ko waral dana la ci mën a wax dara ku fi ñëwoon yi tamit bu fi jógee bu amoon benn pas-pasam dana mën a yokkaat te loolu lépp ñu ngi koy mën a amee ci jataay yu mel nii di waxtaan yi kon loolu ñoo ngi ci soññi suñu bopp waaye di ci soññi mbokk yépp rek ndax dafa mel ne jamono fi mu toll nii seytaan dañoo mën ba daanaka jataay yi nga xamante ne dañ fiy wax wala dañ fiy waxtaanee boo seetloo day mel ne day dugg ci xel nit ñi rek nañ jug leen dem bu leen fi toog amul njariñ mu ne daal seen xel dana ko dikkee daanaka yëngatu bi daal dañuy gën a ittewoo kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax bu ko defee li yonent bi di wax ne sallallahu alayhi wa sallam wax ni jullit bépp jullit jataay boo xamante ne daje nañ fa doon tey fukki nit lan te doole soññeewuñ fa waxuñu fa dara lu leen di fàttali borom bi
subhanahu wa taala wala julli wuñ fa si yonent bi nee na bu boobaa jataay boobu nañ xam ne jataay pett la te dara jaru ko si ab jullit mooy li sëñ Fall mi doon def léegi ndax defe naa li mat a wax lépp boo bàyyi xel wax na ko soññee na si bu baax a baax xanaa dégg ak topp ñun nag liñ siy dolliwaat rek mooy di sant bu baax di soññaat mbokki dëkk bi yëpp ñu gën a jàppaat bés bi ndax bés bi kat ñun ñu ngi siy gis ay tànki karam bu baax a baax rafet nañ jot ne buñ ko jàppee ni ñu ko war a jàppee c'est kaw sa karam rek la jëm insha allah ndax li tax ñu gën ci am yaakaar ba wax ko mooy ñun taalibe yi wala ñun murit xam nan lan mooy ndigal xam nan jëf ji nga xam ne dañ koy jëf te nu digal la ko ak jëf ji ngay jëf te amoo si ndigal xàmmee nañu ne ñaar yooyu bokkul te bés bi day mel ne sëñ Massamba doon na ko waxtaan si ngoon gi wala si bëccëg gi mu doon lu am solo lu mat a bàyyi xel ndax nee na bés bi sëñ Cheikh Ndigal Fall di doomu sëñ Cheikh Fall bàyyi góor doomu Cheikh Modou Moussa doomu maam Cheikh Raye Fall te sëñ Cheikh Ndigal Fall defe naa tudd turam nag doy na daanaka moom cëram ak fi ko sunu borom teg présenté na ko te bés bi defe naa nee na ba mu moom sëñ Massamba mi moo dem ziar sëñ Cheikh Ndigal nee na bi mu ko ziaree ñu présenté ko ne ko doomu maam Cheikh Mbay la nee na mun ko yaa baax baay ba muy ñetti yoon ñoo leen daan ne ko moom de ku mat a wutal bés la ndax am na bés defe naa loolu la waaw daan ne ko ku ne sa baay baax la sas nan la daal koy laaj nag ndax am mbaa wutal ngeen ko mbaa am na bés nee na mun ko mu ngi koy bëgg a am de nee na mun ko moom de ku yeyoo bés la wala demee na mun ko wutal bés kon li tax ñu dugg foofu mooy dañuy ndigal li lañuy si fàttali rek ñu xam ne kon bés bi ndigal la kon foofu la jóge jékki-jékki du ko def waaye moo leen wax neen ko wutal bés ndax ku yeyoo bés la te defe naa bi ñu fi toogee si suba ba tey mbaaxu maam Cheikh Mbay ak yeyoo ak bésam bi ñu fi toogee boobu ba léegi ñu ngi koy dégg nee na ko daay yemul foofu sax dafa ne ko wala ngeen def ko su muy bésub siin barke boobu nag moo mujj topp jataay bi ba mujj gi daanaka màggalu bés bi dëkk bi la ñuy wax kon màggalu ñaan la waaye màggalu cant la kon ndigal loolu lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax bés nag bu dee dañ la see dox ndigal te ki la si jox ndigal doon ku ko mate waroo see tiit waroo see ragal maanaam yow saa yu jotee rek defal la ca war lépp sunu borom dana la si taxaw cëy rek ngay mujjee saa yu jeexee ak foogeew ma ko woon nii kon di ñaan sunu borom nga xamante ne dara teewu yan na leen kàttanal dooleel leen ba mbooleem foo leen bëgg bés bi yegg fa sunu borom am na ko mën na ko toddeewu ko dara yan na leen ko defal barkeeb xayru xaddim barkeeb maam Cheikh Ibrahima Fall la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ndax ku egg boobu bu ñu yeggale te moom yeggale nañ ñu mbooloo mu baree bari seen borom kon nag loolu li muy firndeel rek mooy ñu gën a góorgóorluwaat gën a jaajuwaat bañ a topp jamono rek ak yi di xew te temps bi nga xam ne si ne dañ koy perte ci yu baree bari ñu jël ko jox ko sëriñ bi ndax moom lépp moom kat da koy jëloon jox ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bëggul woon dara tamit yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek la bëggoon mahabbati al muxtaar sayidina hubbul maani wal ahlina wal walada
dammi wa ahli wa awlaadi fiddaaw lahu abdan xadiman musxaana li sanada nga xam ne si ne ak ku nekk xam na ni ci fukki weer ak ñaar la baaxoo waaye Sëñ Tuubaa nee na dama koo xaajoo juróom-benn weer yi ma jox ko yonent bi juróom-benn weer yi mooy salaatu sitta bi madhi sitta juróom-benn weer yi dama koy tàgg maanaam dama ko koy tàgg juróom-benn weer yi may dund ci moom loolu rek li muy firndeel rek mooy léppam da koy jëloon jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag dañu jël suñu lépp ñun tamit jébbal ko ki nga xam ne si ne mooy sëriñ bi te loolu rek ci lañ mën a jariñoo ndax kenn fexe ba jariñu yombul rawatina nag kon fexe ba jariñu di jariñe te sëriñ bi rek looloo ko taxoon a ñëw jamono mooy fexe ñi mu àndal ñu jariñu bay jariñe kon nag nañu xam ne si ne li ñu am yombul ndax Sëñ Abdou Lahad kat moo wax ni képp koo xam ne si ne ëllëg fexe nga ba mucc rek loolu doyul loolu sëñ bi doyewuñu loolu nee na li sëñ bi doyee ak taalibe bi mooy boo lëg yow mal xiyaamee ba ñu jël siraat gàcc ci jahannama nit ñi war a jéggi Sëñ Abdou Lahad nee na képp koo xam ne si ne mës nga fay jaar ñu wooteel suñu borom moo xam am yonent nga moo xam loo mën di doon suñu borom dina la woo nga natt say àndaal ngay natt say àndaal bu feesee sëriñ bi suñu borom dina la kañ ba nga ni suma sañoon kañ gi du jeex waaye nee na bu fekkee ni say àndaal feesul nag suñu borom dina la tànc ba nga ni sama gàcceeg tey gii de bañul ko fekkee ma ko gënal waaye Sëñ Abdou Lahad nee na bu boobaa buñ ne Ahmadul Xadim nee na ay taalibeem jóg di def la ñooña doon def bañ naan waa ana ki nga xam ne bañ ko woowee ba léegi ay taalibeem rek ñooy wuyu Sëñ Abdou Lahad nee na foofu lañu sëriñ bi soxla kon nag du ñu tuuti loolu war nañ koo xam bu baax a baax xam ne si ne sëriñ bi kat ñi mu namb ci ñun mooy kan yi fa nga xam ne si ne ñëw na ndax mag ñi kat bu ñëwee dañuy leen saaba yi ñooy seen bàyyi si diine daan nañ leen rey daan nañ taal seen kër daan nañ leen nëkk ci ndox daan nañ leen xiise daan nañ nangu seen i alal waaye taxu leen a mës a dellu ginnaaw kon nag ñooy seen bàyyi si diine mag ñi nag toppoon nañ joxoñu sëriñ boobu noonu baam lu ñu am ñun ñii tamit bu ñu toppee tànki mag ñi li ñu bëgg dinañ ko am te mag ñi ku ci nekk rek am na jaar-jaar yoo xam ne si ne buñ ko nettali woon day daal di doy sëkk li nga xam ne si ne mooy misaalu kii yi ndax ku nekk ba léegi ñu ngi ci ëpp bu ñuy ñëw ci Sëñ Tuubaa dañoo feesoon dell nga xam ne si ne ku mel ne sëñ Ahmadou Diaw Fakha sultaanul aarifiin boo xam ne si ne dañ ni mooy jiitu ñi nga xam ne si ne dañoo xam yàlla nga xam ne si ne bi mu ñëw Sëñ Tuubaa eggoon na ci bu rombee bàmmeel xàmmee bàmmeel yi texee su xoolee garab xam ba xam day jar yi dañuy sàbbaal ak turu yàlla bi ñuy sàbbaal kon kooku ko amadou cër ci boromam waaye garab bu mu gisee Sëñ Tuubaa da koo semmal nga xam ne si ne nit da daan laxasu jëm ci Sëñ Tuubaa amul fas ci xolam ci xelam bu ñëwee sëriñ bi topp ko daa koo xam ne si ne bi mu ñëw dëni maa ngi dem jaareem de waaye su ma demee ci jotaayu sëriñ bi wax ba daaneel te tudd fa ñett ma xam ne si ne liñ koy waxal newul ci moom sëriñ bi ñëw toog di waxtaan ba mu yàgg am ku jékki-jékki daal di ko sëriñ bi may naa la sama manto bi mu daal di jël manto bi daal di koy woo ba mu wuyu mu di ko am benn ngoo keneen kii di war muy waxtaan ba mu yàgg am ku yuuxu ni ko banque war naa maanaam jox naa la sama naaru góor bi mu ni ko bi ñaareelu bi nga doon laaja ngi nii nga xam ne si ne moom loolu ci xelam la ko tënkoon rek waaye bi mu ñëwee sëriñ bi da koo tontu ci xel bu daan tontu loo xam ne si ne nag ci xel la nekk rawatina nag loo xam ne si ne maanaam jëmm ngir defal jëmm ndax defal jëmm yi rek moo ko taxoon a jóg rawatina nag li nga xam ne si ne mooy xasida yi bu la jub jafee rek dee dàkkoo xasida yi muy góor ak muy jigéen dee ko jàng ci laab te da koy teewul kitaabati faaxat suyuxu tarbiya wa kullu xayrin wa suyuxu tarbiya Sëñ Tuubaa nee na sama téere yi ñoo raw téere yi nga xam ne si ne da daan wombat góor ba eggale ko ci yàlla maanaam yar pour ñu nër comme ni ko maanaam Cheikh Seydi doon waxee léegi
Hey,
إلى المبتغى منه خير فلان
صفيح النزيل هو المعتبر مقتفي المقتفى به والوكيل وكيل مربى مربى رسول النبي نجيب لله نجيب الفزيل جميل الحياة سقيم الإله مبرور صديق بكسبه فوق الذي يلوس به تقائم النور على هداه أبا دخول إلى نقيل ومن لم يجدنا سفين ونار وزل مصطفى بمدح أجيب بخير سماء ومدح النبي كريم العليم يكوف الأراء بدا والفلوس يصفي فؤاد حراه الأذى ويجد صلاة سلامات مدحت النبي الكريم سقي وعلى أبيت إلهي نزيد إلى خدمة رباس الفنون أبيت إلهي على ما أجيب أميت إلهي الذي جرني إلى أمة نفاسي أميت إلهي بسفر له بحب المسيح ليوم رسول نسير سرمدا أصلي عليه بمدح الكريم فكن سيدي حكيم دليل شفيعا ليومي على عليك السلام الذي أبدأني لديه الرضا بفوز
سقوت أمري وسلم الأسير لرب الغدير غفور رحيم فكن مسكيا لي وأقل بجاه النبي سفيه الكريم وسل عليه بخير الجهاد وسلم صلاة عليه وكل ولي هنا وحدا وكل مسير فإني وكن لي لطيفا وهب لي نداء أكون غفورا فإني مريد وكن لي معينا على مطلبي وكن مقدرا فإني شهيد وهب لي صلاحا وهب لي تقر ولو من جمالي وشجري وهب لي صلاحا وهب لي تقر ولو من جمالي وشجري وسبني وأصل أموري وسبني لهي وأبني نجاة وسبني وأصل أموري وسبني لهي وأخرج يومي وشدني هلل وأبري سقامي وفرغ ولا تخزيني في محلك ولا تخزيني بكوني لئيم فإني لئيم أسير واسع ولكن إلهي عليم وعافيتنا هنا وقدر لنا ولمن ولن يستقيم وسل صلاة على المصطفى وسلم سلام عليه وجهت كل بعبد وسكون إلى ولي المؤمنين وسكون كن يا ولي يا قدير يا نسير للمؤمنين إنك الهادي المسير أسرت فورا الشعار كل من ليس يكون مؤمنا يا سسوان أسرت فورا الشعار كل من ليس يكون مسلما يا سسوان أسرت فورا الشعار كل من ليس يكون مسلما يا سسوان أفرحتنا بأفضل الإيمان وتنفهم جميع بالأمان حفظتنا به وبالإسلام فانتفز كل أهل المنام حمدت سيد والأنبياء والرسل حمدا كل صلاة ومرتبى سيد من لم يحمل إلى النبي كل صلاة والسلام الأنبياء ورسل يرسل الكلام على النبي محمد والآل اللي وسلم واستجب سؤالي للمنتهى كل ما يسره إلى نهاية وخدمة تقبلا يسير سيد الورى اختارا
عافيا جهله وكان